asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey mi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ñiy tenter ay code secret te fekk jotaguñ seen code secret waaw parce que dafa bëri problème yu bëri yu muy indi ci ay AdSense ñu bëri dama ci envoyé ay message waaw ma bëgg ci def vidéo nag leeral ci pour. ma bëgg ci def vidéo leeral ci pour ñi nga xamante ne defaguñ ko mu bañ leen a dal wala ñu bañ a seetaan vidéo yooyu nga xam day nekk ci YouTube gars yi dina am na nooy mën a pirater ba jot sa code secret wala ñu valider lu ko ak carte d'identité sans nga jot sa code te defoo carte tentative moo tax may def vidéo tey bi léegi boo ñëwee ci sa AdSense xam nga toujours fii bu fekkee valider goo sa adresse da lay demander fii defal la carte bi defal la pour nga valider ko léegi nag dafa am ñuy def ay vidéo ci YouTube vidéo yi ñu def ci YouTube dañuy wane ni xam nga YouTube am na lu mu teg loo xam ne lu normal la muy def na ni soo xasee gis carte bi sa canal nga toog un mois jotoo lettre bi da ngay ñëw nga cliquer valider soo cliquer valider après nga dem nga def renvoi de code bouton renvoi bi dina feeñ muy bouton bii day feeñ nga def renvoi de code soo defee renvoi de code ñu envoyé la code bi soo toogee weer gisaatoo nga ñëwaat nga def même chose cliquer valider cliquer ci suuf renvoyer le code. soo ko defee 4 fois wala boog soo ko defee 3 fois après nga patienter 30 jours xam nga day nekk 4 mois léegi da ngay am possibilité nga ñëw nga envoyer nga def nga am possibilité nga valider ko ak sa carte d'identité nga contacter assistance bi nga valider ko ak sa carte d'identité léegi nag am ñoo xam dañuy def ay vidéo ci YouTube di wane ni mën nga ko valider ak sa carte d'identité te renvoi de code bi doo ko def 4 fois te effectivement am na ay jamono loolu da doon dox. waane nag loolu léegi doxatul te xam nga ñooñ vidéo yi def nañ ko ba pare defari ci YouTube léegi supprimer wuñ ko fa lañ ko bàyyi am ñu bëri ñoo xam dañ koy seetaan dañuy am jafe-jafe ci seen code secret ñu seetaan vidéo yooyu ñëw jéem a tenter loolu muy lan muy day ñëw ñu cliquer valider buñ cliquer valider comme jotaguñ code secret bi ñu wax la léegi da ngay jël benn faux code secret rek nga tànn nga tàppe ko fi 3 fois bu ko fi tàppee 3 fois AdSense day gis ni da ngay jéem a dugal code bu baaxul mu bloqué demande de code bi. su ko bloqué nag nii lay mel teg léegi daf lay defal vos blocs d'annonce ne diffusent pas d'annonce sur votre ou vos sites et vous n'êtes pas rémunéré maanaam mu waxal la sa publicité sa publicité yu doon daw ci sa canal YouTube bi kat dawatuñu te gañeetoo xaalis fu mu nekk nii la raison en est que vous avez saisi un code incorrect à 3 reprises li ko waral mooy da nga dugal fii code bi juum ci ñett yoon xam nga ñoom xamuñu jot nga xool jotoo ko dañuy jàpp daal dugal nga code bu baaxul 3 fois voilà code bi nga dugal daal dafa incorrect baaxul dugal nga ko ay reprise 3 fois moo tax léegi mënatoo amati ay publicité ci sa canal YouTube. pour valider votre adresse veuillez nous contacter via notre centre d'aide mu wax la bu fekkee da nga bëgg valider sa adresse bi contacter ñu xam li cëpp fii lañ def bu noo contacter l'assistance boo contacter assistance bi directement. YouTube da lay rediriger comme defagoo YouTube day détecter léegi lii dañ ko corriger day détecter ndax yow da nga envoyé 4 fois wala envoyé 4 fois su fekkee da nga envoyé 4 fois YouTube dina la jox possibilité nga envoyé sa carte d'identité nga valider ko mais nag comme ñi koy def ñëpp ñi sëpp du valide dañuy xaar benn weer ñëwul rek ñu wëri solution ci internet gis vidéo yooyu yu ma wax seetaan ko ñëw jéem a tenter faux code léegi faux code boobu bu ñu ko tenter ñun la boo tàppee faux code mu bloqué léegi da ngay contacter assistance après da ngay dugal sa carte d'identité après ñoom dañ la koy valider voilà léegi nag YouTube def système bu bees système bi ñu def mooy soo defee lii léegi dañuy bloquer sa monétisation non seulement mi ngi nii dañ la koy defal vos blocs d'annonce ne diffusent aucune annonce muy message bi ñu defal fi moom lañ defal fi bu xonk moom lañ la defal fi léegi buñ ko bloquer sa publicité yi doon daw ci AdSense si sa YouTube dañ koy dañuy désactiver sa monétisation ci YouTube bi fii ak problème bi réglé wul sa monétisation duñ ko indiwaat léegi da nga leen doon contacter des fois wax leen da nga am problème parce que da nga juum dugal code bu baaxul wala nangam mun na am ñu indi des fois nga def ko ñu indiwaale lu ko ci jour bi léegi nag système bi ñu def nii pour lii mën a ñëwaat il faut nga dem ba temps bi nga war a envoyer code jot affaire bi soog a ñëwaat muy lan muy boo gisee fi defal nañ la renvoi de code boo ci tegee nii souris bi bañ ko dindi dina la defal suuf benn bind ba boo liiree lu mu wax. nous ne pouvons pas vous renvoyer le code pour le moment gis nga pour l'instant code bi mënuñu gul la ko jox parce que date bi nga ko waroon jot ñëwagul mu defal la suuf
vous pouvez faire une nouvelle demande le 1er septembre xam nga bii leer na le 1er septembre laa mën a defar renvoi de code léegi nag boo leen bindee léegi duñ la tontu bu njëkk bi da nga leen di bind ñu réparer ko mais léegi comme xam nañ ni système bi détecté nañ ni léegi nit ñi dañ koy utiliser di fraude léegi boo leen bindee tam du si jëriñ dara boo defee lii il faut léegi di nga xaar ba date bi nga xam ne moom nga war a def renvoi de code jot renvoi de code bi soog a feeñ bouton bi soog a feeñ su feeñee nga cliquer renvoi de code soo cliquer renvoi de code léegi lii soog a rétablir defaat normal comme ñëm njëkkoon def mu wax la code bi envoyé nañ la ko bindaatal la valider sa code boo ko jotee léegi nga continuer procédure normale bu fekkee defoon nga ko benn yoon mu dese la ñaar ak 30 jours muy ñett su fekkee defoon nga ko ñaar mu dese la benn su fekkee defoon nga ko ñett nag léegi après da ngay patienter 30 jours pour mën ko valider ak sa carte d'identité lii mooy li nga xam ne léegi ñoom noonu lañ ko def mooy bëgg ma koy répéter muy jaratul kenn ngay dem ci sa AdSense jotagoo code secret ngay tenter di jéem a def système pirate bi gars yi doon def di valider ak 3 faux code dugal ko après YouTube bloqué ko demandé la nga contacter nga envoyé sa carte d'identité pour valider doxatul waaw ma koy leeral doxatul dindi nañ ko waaw dindi nañ ko loolu doxatul ku ko def tamit sa vidéo yi ngay bloqué fii ak lii rétablir temps boobu yëpp lii di rétablir di normalaat sa vidéo yi dootuñu diffuser ay publicité YouTube da leen di bloqué dinaa la woon après ci YouTube bi bu ko YouTube bloqué message bi nga xamante ne moom lañ la fay defal wan la ni sa publicité yi dañ na fii ak valider code bi réglé wul publicité yooyu du ñëwaat voilà noonu la affaire bi demee léegi ngeen xam ko li tax ma def ci vidéo dama gis ñu bëri dañ koy def ni bloqué te xam naa ne vidéo yi la ñuy seetaan mais duñ la ko leeral vidéo yi la ñuy seetaan ñëw tenter fii code bi mu bloqué léegi bloqué ni ñu envoyé message ne ma man kat sama affaire doo bloqué ma la yaa dugal ay faux code waa si c'est que dama dugal ay faux code affaire bloqué loolu la parce que nag vidéo boobu nga seetaan defuñu ko mise à jour loolu lu amoon bu yàgg la mais amatul mais ñu dugal vidéo yi dañ ko faa continuer bàyyi léegi am ñu koy seetaan ba léegi nag mu leen di tromper loolu man tenir nag def ciy leeral pour ñu abonné Galsen Tube bi ñu xam ko bu baax xam ni code secret bi ñaaraam da nga koy da ngay jot code bi valider ko normal ak code secret jotoo code bi chaque weer nga dugg si sa compte AdSense nga cliquer bouton valider soo cliquer bouton valider page bi génn nii nga ñëw fii ci suuf nga def renvoyer le code dina cliquable soo toogee weer jotoo code bi day cliquable nga cliquer ko dañ lay envoyer code bi loolu soo ko defee 4 fois da ngay mën a valider ak sa carte d'identité waaw loolu j'espère que leer na léegi ñi nga xam nag dañuy am jafe-jafe ci seen code secret muy am problème muy pour muy ñëw au lieu ñuy nekk di jéem a pirate ay code fekkee seen adresse fi ñu dëkk moo naqaree indi lettre maa nga dëkk foo xam ni mbedd yi amul tour wala kër yi amul numéro wala yu demee noonu am na système bu ma def en place doon naa ko expliquer fan yii si ginnaaw pour ñi nga xam dañuy am jafe-jafe envoyé nañ benn yoon ñaari toog nañ 2 mois jotuñu seen code bala ñuy defar renvoi de code ñu sangal seen adresse ci système bi nga xam ne wax naa ko flèche bi rouge bi génn ci kaw vidéo bi mu la joxoñ soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ni doon naa ci wax ñi am jafe-jafe ci seen adresse yi ban système la ñuy mën a def pour seen code secret yi mën a ñëw ñu mën ko récupérer lien bi tam dinaa ko def ci suuf vidéo muy premier lien bi nekk ci description bi boo xoolee di nga ko mën a gis boo cliquer di nga mën seetaan vidéo boobu pour boo amee jafe-jafe ci sa code secret parce que sa adresse moo baaxul am na adresse bu ma def boo xam ne boo ci defee sa code dina ñëw bu ñëwee di nga si jot dinaa la ko jox léegi nag may leen di prévenir si lii yéen ñëpp képp ko xam jotoo sa code bul tenter ay code yu baaxul voilà léegi ñu dem YouTube ma won leen li nga xamante ne boo ko defee noonu lay def niñ la YouTube di wanee ni désactiver na sa monétisation nga gis ko waaw boo ñëwee ci AdSense boo ñëwee ci sa AdSense yi nga image bi ñu la won nii teg nii la lay defal soo tenter code léegi te jàllul te du jàll boo tenter code de toute façon du jàll nii la lay defal daf lay bindal même message bi mu la bindal fee la lay bindal fii gis nga lu mu lay defal erreur dafa am ci sa AdSense parce que AdSense bloqué nañ ko YouTube bi détecteetul AdSense bi léegi ce qui fait que day def fi affiché erreur léegi day bloqué monétisation bi léegi benn vidéo dootuñu ko monétiser en attendant problème bi nekk ci AdSense koo koy réglé voilà di nga bindal fi vous devez valider votre adresse avec un code pour pouvoir monétiser votre chaîne YouTube et recevoir des paiements sur votre compte AdSense lii moo war a tax nag ngeen war ko moytu parce que nekkul rek da ngay tenter bu jàllee baax na bu jàllul baax na déedéet bu da ngay tenter du jàll te bu jàllul dañuy bloqué sa monétisation fii ak AdSense bi loolu réglé wul sa vidéo yi dootuñu gagné dara même bu doon un mois yi dañ koy démonétiser ba ngay réglé AdSense bi waaw kon j'espère que nag léegi leer na nañu
li moo nekkoon vidéo tay bi ñu leen di sant ci seetaan bi ngoon seetaan di la wax rek bu fekkee jàpp nga ne am na solo nga partager ko ci réseaux sociaux yi ñeneen mën si jot mën si jëriñu di la jox rendez-vous ba suba incha allahu rabbi ci beneen vidéo bu bees ci li nga xam ne mooy shortcut jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.